alhamdulillah. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بعز المحضر والتعطفيه بنظرة تهدي لنا بسفري gannaaw sant yàlla julli si yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyoo lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw nuyoo boobu ñu ngi sant yàlla si fan yi tey yi nga xam ne si lañ nekk ak waxtu yu sell yi nga xam ne si lañ nekk te fan yi lu ko tax a teey ak waxtu yi lu ko tax a sellu mooy weer bi nga xam ne si lañ nekk mooy saxru ramadan allazi unzila fihi alquran muy saxru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinat min alhuda wal furqan mooy weer bi nga xam ne si la yàlla wàccee alquran mu nekk aw njub ñeel nit ñi muy weer bi nga xam ne yonent bi wax na ne weer bu màgg la weer bu barkale saxrun azimun saxrun mubarakun saxrun fiihi laylatun xayru min alfi shahrin muy weer bu màgg di weer bu barke di weer boo xam ne guddi mi ngi ci moo gën junne weer te mooy guddi gi laylatul xadri weer boobu nag di weeru ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ngir waxu yonent bi wax ne ramadaana saxru ummati weeru koor mooy sama weeru xeet ndax xeetam amul weer buñ gën a mën a bénéfice ba gën a màgg weer bu mel ni weeru koor moo tax yàlla jagleel ko xeetu yonent bi comme ni mu ko jagleele woon xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun weer boobu nag Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu mi nga xam ne kenn la si diine ji di ku màgg tasaare xam-xam tasaare njub tasaare mbaax tasaare sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dénkoon ay toppam pour ñuy waxtaanee Cheikhu Tijaani moomu si weeru koor wa aleykum bil muhaadasati fi sahnil xatmu tijaani ma ahbaabikum fi afdalu min jamihil awraadi xusuusan fi ramadana bàyyi mu ne maa ngi leen di dénk ngeen di waxtaanee mbiru seexul xatmu tijaani ànd ak soppe yi kon suñ koy waxtaanee na fekk soppe yi ñu ngi teew kon waxtaanee seexu tijaani si kanamu nooni ak ñi nga xam ne soppuñ ko loolu gërëmuñ ko Seex wax na ko man xabbani falyajtanib man sabbani in kaana saana mahabbati wa raxaani wa izaa laqdasta bi mubqidi fi kilaahuma fil bu'di mustawiyaani kon waxtaane Seexu Tijaani ànd ak soppe yi bàyyi mu ne rawatina weeru koor lu waral loolu maa ngi koy leeral démb ne Seexu Tijaani li mu indi dafa méngoo koor li si nekk tamit dafa méngoog li Seexu Tijaani indi te lépp génnul alquran génnul sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi wax na si jawaahiru rasaa'il mu ne inna tariqa Seexu Tijaani radiyallahu anhu allati nahnu alayha laysa illa imtisaalu ma amara allahu wa rasuluhu
wa tarki ma naha allahu anhu wa rasuluhu fa man imtasala awamira wa tarki nawahi fa huwa minna wa man la fala. Baay mu ne lii Seexu Tijaani indi du dara lu mooy Seexu Tijaani tarixam bi nga xam ne moom la ñu indil mu jëlee ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du dara lu mooy def ndigali yàlla yi bàyyi ay tereem. Képp kuy def ndigali yàlla yi bàyyi ay tereem si ñun nga bokk, képp koo xam ne defoo koo bokkuloo si ñun. kon dëgg-dëgg waxtaanee Seexu Tijaani radiyallahu anhu moom mooy waxtaanee koor rek, ndax koor du dara lu mooy bàyyi ndigal yi ak bàyyi tere yi. man lam yada xawla suuri wala amala bii fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaxa taxaamahu wa saraabuhu. te Seexu Tijaani lim ñu indil tamit du dara lu mooy def ndigal yi bàyyi tere yi. moo tax bàyyi ne wa asmuru lil aqraani fiika muhaadisa. kon si waxtaanee Seexu Tijaani moom radiyallahu anhu te alquran wax nañu ne waatul buyuuta min abwaabiha duggee leen néegi si buntu yi. Seexu Tijaani ay muqaddamam bëri na, ay taalibam bëri na, ay xulafaam bëri na, waaye ñuy tànn si ki gën a mag si taalibe mi, ki gën a mag si muqaddama mi, waaye ki gën a mag tamit si xulafaawa mi mooy Mawlaay Cheikh Ibrahim Ñas radiyallahu anhu si téere bi nga xam ne mu ngi ko tuddee Tuxfatu Ataayibul Anfaas fii madhil qutbi abil Abbas. muy téere boo xam ne bu barke la, Baay bind ko 1927 mu si jàngale ay jaar-jaaru Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. démb jàngoon nañ askanu Seexu Tijaani radiyallahu anhu mu nekk sërif xaqan bokk si surafaaw yi, comme ni ko Baay indee lim ay maamam ba si Seydina Aliyin nga xam ne diggante Seexu Tijaani ak Yonent bi 20 maam ak ñeent mooy 24 maam ñoo si dox diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. comme ni mu ko waxee si wéy ba muy jeex haqiqan nisbatal xumaami ilayhi xayril xalqi fa yasbatul intimaawu. kon Seexu Tijaani sërif xaqan la. bu mu paree si buntu boobu jàngal nañu juddug Seexu Tijaani radiyallahu anhu ak lenn si ay jaar-jaaram si gannaaw bu mu mokkalee alquran jàng xam-xam, gannaaw bu mu jàngee xam-xam si ñenn si ay sëriñ yu tedd yoo xam ne ay boromi xam-xam lañ, ay boromi ngëneel lañ. gannaaw gi yàlla xamal na ko lu ko soob, te yàlla mooy xamale lu ko soob si ngëneelam. innal fadla bi yadillah yutil man yashaa wallahu sul fadlil azim. gannaaw loolu Seexu Tijaani bépp maqaama boo xam ne maqaama yu góor yàlla yi la mu daal di koy teg bët ngir ut ko. ñu ngi yemoon si bi muy wax ne wa huwa yarnu maqaama kulla faridin wala maqaama kulli faridin wa bi haza tafawata al uzamaawu. tey ñu war a daree si munsiran sunnata rasuli bi xarbin baxda an qad amaatahal qudamaawu wa tawa walida al imaami li sittin baxda asrin lama atal awbaau an jaba xayra sayidi summa maata laysa mar'un wa mar'atun xaydaau. Baay radiyallahu anhu mi ngi jàngale Cheikh Tijaani radiyallahu anhu ci juddoom ak sosoom ak njëlbeenam mooy tàmbaleem. ñu yemoon démb si wa yarnu maqaama kulli faridin wa bi haza tafawata al uzamaawu. Baay mi ngi wax ne munsiran aji dekkal la moom Seexu Tijaani sunnata rasuli sunnaay kuñ yónni kii te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi xarbin si xarbu ifriqiya. Seexu Tijaani dafa ñëw pour dekkal sunna yonent bi nga xam ne ñi jiitu woon dañ koo rey. Seex ñëw pour dekkal sunna soosu moom lay bàyyi di wax ne bi xarbin si xarbu ifriqiya mooy Afrique baxda gannaaw boo xam ne an qad amaataha rey na sunna soosu noonu alxudamaa wu ñu jiitu woon. ñi nga xam ne dañoo jiitu Seexu Tijaani dañoo rey sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seex bu mu ñëwee dafa dundal sunna soosu noonu pare tasaare ko. sunna soosu nga xam ne wax naa ne Baay mooy xalifay Seexu Tijaani bi gën a mag si xulafaawo mi, moom bu mu ñëwee yoon boobu tamit la jël. ndax wax na ne ani sunnatil baydaa la ataasafu, man sunna yonent bi man duma ko jeng. te ñaanal na ay toppam
ñu sax si sunna yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam aya rabba jibril al amini fa sabbitan ala sunnatil haadi qulubu ulaa'i ñaanal na ay toppam si borom mi nga xam ne moom mooy borom ak ñëpp waaye mu jagleel ko jibril sama gaay ñi le yàlla saxal seen xol ci ñu bëgg sunna yonent bi teg fe seen tànk wax na feneen ne fi azza luqyaawu fal aqdaamu daiman ala sunnatil haadi ala xayra maxyayi ala xayru maxyayi bu fekkee ne dem ba jotoog yonent bi dem ba jaxasoog yonent bi dem ba jot ko bu fekkee daf ñoo jafe nañ sax suñ ndëggu yi ci sunna si nga xam ne moom moo gën si mboolem yoon yi te wax na ne ba tey moom Baay radiyallahu anhu moom sunna soosi dina ko yëkkati na di mi sunnatul muxtaari la ala xayril hadisi arumu xayra sa arfawuha wa ahbituha jihaaran ala za faliyulum nin naasu turra isa radiyal aminu fala ubali asamma siwaaw am atara wa atara isa kana nasibu subal muqaffa fi inni la ara liyal azza daxra sunna yonent bi moom laay yëkkati ko ba si kaw ñëpp di janoog moom xooluma ko ma si mere xooluma ko ma si gërëm man na yonent bi gërëm rek su xasee ba gërëm faaleetuma ma sàmba faaleetuma ma demb moo tax ma ne sunna yonent bi nga xam ne Seexu Tijaan ba mu ñëwee daf koo yëkkati tasaare ko Baay ba mu ñëwee tamit si tànk yooyu la daal di jaar moo tax mu ne rajaayi rafau diini wa sunnati lati tajaalaha al aqwaam fi kulli xariyati sama yaakaar moo yëkk sunna yonent bi ak diine ji nga xam ne dañ ko réeree si bépp dëkk man ma ñëw dekkal ko dëgëral ko tasaare ko te ñi nga xam ne xam nañ ne loolu def na si liggéey bu am solo kon Cheikh dafa ñëw pour dundal sunna yonent boobu tax yonent wax ne man ahyaa sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'iya fil janna képp koo xam ne dangaa dundal sama sunna bëgg nga ma képp ku ma bëgg mën a yow ba biir àjjana yal nañu yàlla boole si ñooñ kon munsiran sunnata rasuli bi xarbin baada an qad amaataha al qudamaahu wa tawaa faatuna walidal imaami ñaari waajuru sëriñ bi ñaari waajuru njiit bi te mooy Cheikhu Tijaani radiallahu anhu faatu nañ li sittin ñeel juróom benn baada asrin gannaaw fukk lamma ata bam dikkee al aw baawu mbas Cheikhu Tijaani gannaaw bu mu amee fukki at ak juróom benn muy 16 ans si la ñaari waajuram faatu si mbas moo xam ne dafa ñëwoon si dëkk bi si même at si même weer si même fan mu yóbbu ñaari waajuru Cheikhu Tijaani mooy Aïssa ak Muhammad ahmadun asluhu muhammadu fathan suma muxtaarul ahmadul mixtaaru yaa Aïssa alfaxu isjaat bi sayidina qutbil xutubi faridan fil maqaamaati ñoom ñaar ñëpp génne nañ àddina si feer boo xamante ni arab mu ngi koy tuddee taawun olof di ko tuddee mbas français di ko tuddee pes feebar boobu ñëwee si la yóbbu ñaari waajur yu tedd yooyu mais waajuru Mawlaaya Cheikh Tidiane radiallahu anhu kon ñoom dañoo martyr mooy dañoo sahid moo tax bàyyi ne watawaa faatu na walidal imaami ñaari waajuru njiit bi te mooy Cheikh Tidiane li sittin ñeel juróom-benn baada asrin gannaaw fukk mooy bu Cheikh Tidiane amee fukki at ak juróom-benn la ma ataa si la dikkee al aw baawu mbas daal di faat ñaari waajuru sëriñ bi. an jaba jur na xayra sayid yi si ñeneen ñu bokkut ak sama sang bi ñaari waajuru Cheikh Tidiane nekkul Cheikh Tidiane kese lañu am si doom waaye su ma maatu ñañ amoon ñu bokkut ak Cheikh Tidiane yi dañoo dee lay samar an duñ ay jigéen kase lay samar an déet ñuy ay góor kase wa mar atun ñuy ay jigéen kase xay daaw bay jongoma bàyyi nee na sama sang bi di Cheikh Tidiane nekkul ay waajuram Cheikh Tidiane kese lañ am si doom waaye ñañ am yëpp dañoo teel a génn àddina Cheikh Tidiane moo si dund ba am 80 ans soo wuyu ji boromam amoon na ay góor amoon na ay jigéen waaye Cheikh Tidiane moom moo si dund ñu des ñëpp dañoo teel a làqu Baay radiyallahu anhu mu ne Baay radiyallahu anhu mu ne Baay radiyallahu anhu mu ne xaama ak kin si atum ñaar fukk ak benn jalaaw si la laxas sayqi sama sëriñ li faasi ñeel faas jëm faas muy yoonam bu njëkk lan la doon uti faas qasdahel mil hadisi
jubluwaayam moom mooy jàng xam-xamu xadis neex ma baax na aljalaawu laxas googu noonu Cheikh Tidiane bi mu amee 21 ans mooy ñaar fukki at ak benn si lay laxas muy yoonam bu njëkk jëm Faas lu mu doon uti Faas mooy jàng xam-xamu xadis pour xam-xam pour xam xadis bu wér muy xadisu saxiix wala xadisu mutawatir wala xadisu marfuu yaa ngi dégg wala xadisu daif loolu pour nga xam ko xàmmee ko ràññee ko ba xam xadis bu wér ak bu wérul loolu foog nga jàng xelmul xadis Cheikh Tidiane bu demee Faas xam-xam boobu la doon jàngi foofu fekk boobu mi ngi am ñaar fukki at ak benn Cheikh radiyallahu anhu bi nga xamee ne dem na Faas xam-xamu xadis boobu la doon fay jàngi bàyyi ne makasa sax na a sayqu sëriñ bi fi sahara saaynu maadi saniinan ay at muqbilan di aju jublu lil ilahi ñeel yàlla zaako loolu la xibaawu may la Baay radiyallahu anhu mu ne Cheikh Tidiane sax na sa Faas sa Algérie ndax Zahra la wax te Zahra waxoon na ne moom mooy place bi Cheikh Tidiane juddoo Baay waxoon na ne su maxaarij laxyan bi daarin bi Zahra masqati raxsi seyxi fii iqtidaawu Zahra googu Cheikh Tidiane sax na fa ay at waaye jubluwaayam du dara lu mooy jaamu yàlla ak topp yàlla te loolu may la wa ata ñëw na tilmisaana sa tilmisaan yadrusu di jàngale elman xam-xam san ki baabin di teg bëtam moom Cheikh radiyallahu taala anhu te fekk na bu muy ñëw Faas moom Cheikh radiyallahu anhu mi ngi teg bëtam alal ula si lu kawe saxti daaw di borom ak njub Cheikh radiyallahu anhu bi mu ñëwee Tilimsaan am na ñuy wax Tilimsaan am na ñuy wax Tilmisaan dëkk la bu nekk sa càmmooñu Algérie Cheikh bu mu fa ñëwee da doon jàngale foofu xam-xam waaye bi muy nekk lu ndaw musul teg bëtam si lu suufe wala lu xeebu si lu kawe rek la musa teg bëtam moom Cheikh radiyallahu taala anhu laaxa bàyyi na feeñ na fatxul imaami ubbeekuk njiit bii di Cheikh Tidiane mooy am na fatxu te fekk sanata ixda si atum benneel wa samaanina ak juróom-ñetti fukk is ata si la dikkile al adwaawu leer yi Cheikh Tidiane bi mi am fanweeri at ak benn si la fatxum feeñ si la ko leeri yàlla yi ñëwal anwaarul ilahiya yi ak futuxaatul rabbaniya yi si la ñëwalee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu tombeek 1181 mooy bi gàddaay gi amee junney at ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn tombeek Cheikh Tidiane am ay si ay atam mu am fanweeri at ak benn si la ko fatu gi feeñale si la fatu gi feeñee si moom xii na waxtu boo xamee ne lam yëpp xaa desul lil imaami ñeel Cheikh Tidiane maraamun benn càkkutéef xayra zawril urudi lu mooy ziyaare urud te urud moom mooy Makka ak Madina ndax soo xoolee si chara mu ngi ne Makka la ak Madina comme ni ko Baay waxee daani ilaa hubbil urudi suhuudu suhaadi wa xibri bu turuusu suhuudu kon xarut foofu mooy Makka ak Madina zaaka loolu le sanaaw ak yëkkatiku la bàyyi ne bu Cheikh Tidiane amee fatxu googu bu mu feeñee amutoon benn càkkutéef moom Cheikh lu may ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeexee farataam si néegab yàlla ba xaama sabihin si atum juróom-ñaar baxda samaanina gannaaw juróom-ñett fukk fii sawaalin si weeru sawaal waa faa si la dikkee albayta néeg ba alxatiq bay aji foor su kaawu nguuram jant ba Cheikh Tidiane nga xam ne ni jant bi mel si màggaay ak leeraay ak kawe noonu la mel ba nga xamee ne gàddaay gi am na 1187 si la Cheikh Tidiane ñëwee si weeru sawaal si la ñëwee si néegam yàlla bu tedd boobu nga xamante ne nii ku nekk bëgg na faa dem te yàlla nañu ci yàlla yóbbu ci la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ñëwee si néegam yàlla bi Baay radiyallahu anhu mu ne awlul fathi
si njëlbéenu fatxum min huma mi tukkee si sama sang mi mara i ay gént la woon sadaqaatun yi aji dëggu kazalika ni ki noonu al anbiyaawu yonent yi noonu lañ mel bàyyi ne yonent Seexu Tijaani si njëlbéenu fatxum ndax soo demee si Xilaasu Zahab bu Seydil Haaji Malik mu ngi ko fay wax yonent bi avant wax yu bi di ko dikkal si ay gént loolu nga koy ñëwalee te su yeewoo ni mu ko géntee noonu la koy gisee Seexu Tijaan radiyallahu anhu tamit avant muy am fatxu yi si ni mu ko dikkalee moom mooy si ay gént te ni mu ko géntee su yeewoo noonu la koy gisee moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moo tax bàyyi ne awlul fatxi si njëlbeenu fatxu gi min huma mi tukkee si sama sang mi mara yi ay gént la saa daqaatun gént yoo xam ne yu dëggu la kazalika ni ki noonu tamit cheikh amee ko ni ki noonu al anbiyaawu noonu lañ ko daan amee kon kasurat bëri na ruux yaawu gis gim daan gis moom Cheikh Tidiane annabiya yonent bi sax xiran fekk mu ngi ndaw Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bu muy nekk lu ndaw laan bëril du muy gis yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne waxuwa mbir moomu xam ne yi maa ngi koy waat ci sama dund nafisatun lu for la xaraa lu rafet la nekk ndaw gis yonentu bàyyi ne loolu lu màgg la lu for la te lu rafet la te Cheikh radiyallahu anhu bi muy am ay at bi muy am si ay at si lim bi muy nekk lu ndaw am si zahir si la daan gis yonentu bi lu bëree bëree bëri kon kooku ay mbiram tel naa feeñee tel Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ay mbiram tel na ko dikkal te fekk boobu mi ngi ndaw te loolu li muy junj mooy kii si kanam tuuti ku nar a màgg lay doon ndax gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yombut te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku gént gis ko moom nga gis képp ku gént gis ma da nga ma gis bàyyi mu ne da nga ko gis si àddina te loolu texee la da nga ko gis si àllaaxira ba tey tamit loolu texe la ndax moom wax na ne fi inna saytaana laa yatamasalu bii saytaane mun ta meloo sama melokaan ndax da nga gént gis nit fekk gisoo ko saytaane moom meloo melokaanam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom saytaanem tuub na moo tax saytaane mun ta meloo melokaanam kon buntu boobu jeex na buntu bi si topp mooy sanadu cheikh radiyallahu anhu wéedu waayu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy si sanadam mooy fi nga xam ne jaar na fa ba jël fa ay wirda fi nga xam ne dafa jaar jël ay wirda si ay sëriñ Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu foofu la doon jaar maanaam fi nga xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jaar na fa ba am ba jël si sëriñ soosu na ay wirda bunti bi loolu lay jàngale axasa sayxu an suyuqin fi amin lakataaha minhu sawal intimaawu ina naalal imaamu akbara fathin xaama dawin atal anaama saraa'u bàyyi nee na axasa sayxu sëriñ bi jël na an su yuqin si ay sëriñ fi amin si ay mbooloo si ay sëriñ yu bëri la jël laka taaxaa ñeel na ko laka ñeel na la taaxaa si taaxaa minu tukkee ne si moom sawaa sax na al intimaaw askanoo gi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jëlee ne si ay sëriñ yu bëri waaye jëlee ne si taaxaa mi nga xam ne maamam la ndax soo toppee askanam lu sax la si wane ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam la hiina naa la waxtu boo xamee waxtu boo xamee ne naa la am na al imaamu Cheikh Tidiane akbara fathin si fatu bi gën a màgg si fatxoo mi mu ngi ko jot si xaama dawwin si atam dawu soo xoolee dawu daat la ak waaw daat gi mooy 90 waaw gi di 6 soo ko boolee 1196 si hijriya si la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jot fatxu bi gën a mag si fatxum bi mooy ci la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ataa si la dikkee al anaamu mindee fi asaraawu seen ak koom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu si atum 1196 si hijriya si la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jot maqaama bi gën a màgg moom mooy maqaama wilayati wal uzma moom mooy maqaama xutbaaniyati wal uzma mooy maqaama bu foor bi si la ko yàlla ubbee ubbi gu mag gi si la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqasatan laa manaaman mu ne ko yow cheikh man maay sa seexul murabbi mboolem widde yi nga jàppoon si yeneen sëriñ si bàyyi ko man maay sa waasita amul luy gongoy ko si yàlla jëm si yow lu may si man lay jaar man yonent bi ma maa la koy jottali yow cheikh man maay sa waasita kon mboolem sëriñ si nga jàppoon yëpp bàyyi ko man maay sa sëriñ yow Cheikhu Tidiane loolu moom mooy fatxu gu mag gi nga xam ne Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu am na ko asina digal na ko an nuuru
leer gi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla tuddee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si alquran ak leer qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leer gi ndax moom mooy leeral xol yi waaye mooy leeral jëmm yi mooy leeral xel yi mooy leeral mbóot yi mooy leeral zahir yi mooy leeral baatin yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy leer moo tax bàyyi ne asina digal na ko an nuuru leer al badra weer bi sang bi te mooy Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu Cheikh Tidiane moom mooy weer waaye weer bi li koy leeral mooy yonantu Cheikh mooy weer waaye lii leeral Cheikh mooy yonantu sallallahu alayhi wa sallam talqiina pour mu sax wirda boo xam ne baax da gannaaw boo xam ne ankaana nekk na ibaaw di bañ minu tukkee baax na gannaaw boo xam ne ankaana nekk na minu tukkee si moom ibaaw di aji bañ fii nekk na fii si moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu joxee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wirda bi Cheikh dafa bañ ne du ko jox kenn ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee teg Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ne ko la moo tax wirda bi ma la jox ne la day ko joxe lan moo tax joxoo ko kenn Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne ko joxoo ma si benn garantie yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la ko jox garantie mu ne ko képp ku jàpp sa wirda bi texe na ay waajuram texe nañ ay doomam texe nañ ay soxnaam texe nañ kon alhamdulillah moo tax wirda bi wirda bu sell la wirda bu baax la ndax du eggale jaam bi lu mooy si boromam moo tax bàyyi ne fali fi tariqil xatmi ahmada manhaju wa amma tariqul xayri la atanaxaju tariqun biha tuxfal jaraimu kulluha wa walijuha fi xilliyina mu wallaju xakaftu ala baabi nabi wa man kaza ala baabi xirqin majidin qad yu wallaju Baay radiyallahu anhu mu ne wirdam bi wirda Cheikh Tidiane bi moom mooy wirda bi muy jàpp du mës a jeng wirda boobu du ko mës a bàyyi fekk mu ngi dund si wirda boobu rek lay jàpp te mooy wirda bi suñ ko waxee moom mooy tarixa bi moo tax Baay ne gannaaw boo xamee ne Cheikh Tidiane jox nañ ko wirda mu bañ ne du ko joxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko joxee garantie sel nangoo joxe wirda boobu noonu xaala wax na ko taaha tuula si tudd yonent bi taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa taskiratan liman yaxsha Baay radiyallahu anhu am na borom xam-xam yi doon wuutee na ndax taaha tuula si tudd yonent bi waaye soo demee si Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal xataaya wa adnaahu wa axlaahu sa biir Baay mi ngay wax ne Muhammadun basarun laysa kal basari sir fil xaqiqi wa rabbi taaxa sammaahu kon wax ne wa taaxa sammaahu kon si lañ xamee ne tur moom taaxa tur la si tur yonent bi Baay Muxtaar ko wax na ne lépp lu borom xam-xam yi di werante si yonent bi damal xool li si Baay wax lu si Baay wax rek loolu mooy lu wóor ndax moo leen ko gën a bëgg te moo leen ko gën a xam te moo leen ko gën a jege moo tax Baay ne xaala wax ne taaxa te taaxa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam yabqa desut lil xayri ñeel keneen man nun kuy xéewale wala man nun kuy ñaxu mooy koo xam ne dafa lay defal dara ba pare naan la su taxutoon man doo ko am wala su taxutoon man kenn du la ko defal te loolu yàlla rek moo ko jogoo moo tax yàlla bokk na si turam yi mooy man naanu mooy moom rek moo lay defal ba pare su taxutoon man doo ko am te wallahi loolu moo am kudul yàlla kenn mënu laa xewal ku dul moom xewal boo jot rek xamal ne yàlla moo ko jaarale si kooku rek waaye yàlla rek moom mooy xewale yàlla rek moom mooy xewale yàlla rek moom mooy lexele yàlla rek moom mooy nandale yàlla rek moom mooy kodde waaye nag fu nekk rek si loolu yàlla dafa am fu mu koy jaarale waaye yàlla rek moom mooy def kenn deful ku dul moom ndax faalu lima yurid loolu ñu xam yàlla xam nañ loolu ñi jeex si pay afaaliya mooy fanaawul afaaliya mooy pay ak jëf boobaa ñoom duñ gis kuy jëf ñoom yàlla rek lañ gis ne moom mooy jëf ndax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Baay bu mu koy firi dafa wax ne iyyaka na'budu wala maawu sariatu ñu ngi noonu iyyaka nasta'inu aarifuni billahi ñu ngi noonu ndax ñoom iyyaka nasta'inu iyyaka na'budu dañuy wax ne iyyaka na'budu yow dong la ñuy jaamu ñu ne iyyaka nasta'in yow kese la ñuy dimbalikoo si jaamu gi ndax ñoom xam nañ ne bu fekkoon ne ñoom yàlla jël na kàttanam duñ mën a sëgg duñ mën a siggi bu fekkoon ne yàlla jël na ndoxam duñu am fuñ jàppee bay julli de bu fekkoon ne yàlla wàcce alquran duñu am alquran bi ñuy jàng ba nga xam ne yonent bi mu ne képp ko jàngul Faatiha amoo julli kon da ngay gis ne julli gi lépp yàlla moo ko moom kàttan gi moom alquran ji moom ndox mi moom xibla bi moom lépp kon su yàlla jëlee lépp yow looy dese moo tax aarifi ne iyyaka nasta'iin ñu yow rek la ñuy dimbalikoo ndax dimbalikoo boobu bu fekkee amul rek su yàlla jëlee lim moom yow da nga xam ne yow nekkate yàlla rek moom moo jëla dimbalikoo ndax ndimbal jooju moom moo ko am
moo tax ñu koy sant la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum min azabi la sadid moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne qaala wax ne taaha lam yabqa desut lil xayri ñeel keneen man nun kuy xewale soo ko firee xewal baax na soo ko firee ñaxu tamit baax na xayra an nii lu dul naka man xalaa yadayya si sama ñaari loxo yi alhibaaw ay may mu ne ko yow Seexu Tijaani Yonent Ba ko wax ne ko fu mu toll ni amul kenn ku lay xewalal lu may sama ñaari loxo yi la nekk may yëpp yow Cheikh yi nga war a jot man Yonent bi mi ngi sama ñaari loxo yi kon nag li am daal ba des mooy mboolem vidéo yi nga jàppoon fatrukan bàyyil an ka kulla askari qawmin fatrukan an ka kulla askari qawmin haaka wirdi inni alayya rajaawu fatrukan bàyyil an ka wëris la kulla askarin bépp askar qawmin boo xam ne danga kaa jëlee si suuf yanka yi mooy góor yàlla yi haaka jëlal haaka jàppal wirdi sama wirda bi man Yonent bi inni naka man a rajaawu yaakaar yi de alayya mu ngi si man Yonent bi mu ne ko mboolem widda yi nga jàppoon si sëriñ si ndax Baay waxoon na la si commencé ba mi ne aqasa sayxu an suyuqin fi amin Seexu Tijaan dafa jëlee si ay sëriñ su bëri ay wirda léegi wirda boobu nag wirda yooyu mu jëlee si sëriñ si nga xamante ne nii pour jël yoonu góor ñi rek moo taxoon wirda su demee si benn sëriñ boobu su ko joxee wirda bi su ko jëlee ba si kanam rek su demee ba nga xam ne lim si bëggoon gisutu ko da koy bàyyi dem jëlaat si beneen wirda noonu la koy defee di ko defee noonu ba mu gis Yonent bi ne ko wirda yooyu nga jël yëpp baax na waaye fu mu toll ni man maa la méngoo maay sa seexul murabbi maa lay tëbb maay sa waasita bàyyil mboolem wirda yi nga jël wirda bi nga xam ne moom laa la jox ndax fu mu toll ni man maay sa yaakaar lépp lu nga yaakaar si péeb yàlla bi rek xamal ne si man nga ko mën a jotee man maay sa waasita moom maay sa intermédiaire moo tax Baay mu ne fatruka an ka kulla askari xawmin aka wirdi inni alayhi rajaaw loolu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax su ma daama topp mu sax saxaa ibun niir yaa moom annuuri ay leer la ay niiri leer mooy ay leer yu bëri ba mel ni ay niir loo ko Baay misaale tatara yuy toftaloo lil imaami ñeel sama njiit bi tawlan mu di ak may wataaba tey na sa waagu sax ga ay niiri may yoo xam ne Seexu Tijaan may gi fu nekk loolu nga koy dikkee di ñëw si moom radiyallahu anhu te lépp mi ngi bàyyi ko si Yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon tey buntu boobu lañ doon jàngale si tuxfatu ataayibul anfas bi Mawlaay Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu lépp loo xamante ne nii rafet na si yal nañu ko yàlla fulandil mu nekk ñeel xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xaasal si taalibe bi Seexu Tijaan yi waaye xaasal si xaasatul xaas yi nga xam ne ñoo ànd ak xalifay Seexu Tijaan muy Baay radiyallahu taala anhu ñu ngi ñaanal yàlla suñu sëriñ Sidi Mawlaaya Baay Mahamadul Muxtaar Ka yal na ko fi yàlla yàggal yàlla dëgëral ko yokk taxawaayam si zaahir ak si baatin ñu ngi ñaanal xadara bi ak ñooñu xadara bi yàlla defal leen tawfiq ak taysir lépp lu si rafet si yàlla la lépp lu si dëng suñu gàtt xam-xam la ñu ngi ñaan yàlla site bii di KMB TV yal na ko yàlla dëgëral yàlla yëkkati ko ba nga xam ne fi ñuy dégg site internet yi kawe yi fi ñuy dégg tamit télé yu kawe yi yàlla si mbaaxam ak si yaatoom ak si ngëneelam mën na ko yal na ko yàlla def si barke maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñu ngi koy ñaan yàlla yal na ko yàlla def si barke weer bi kon bi jaahi rasulillahi haqqih rajaana sarihan kama nadooku fi jahri wa najwa alayka salatullahi summa salaamuhu yujibu bi al mawla jamia duaiya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin